5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm ci xibaar kawteef bu rëy moo amati ci audio yi nga xam ne rek niki ci fan yi rek ñu ngi koy coow mu di audio yoo xam ne mi ngi bàyyi ko ci Adji Sarr mu cay wax ay kàddu di ko jëmale ci ki nga xam ne moo di maître El Hadji Diouf di avocat am moom nag yëkkati na ay kàddu di ko jëme ca moom ak ka nga xam ne rek moo di Mamour Diallo audio yooyu nag ki nga xam ne daal moo di Bambilor MC Niass moo ko yor am na ñu ko joto yor ku ca mel ni Cheikh Bara Ndiaye mi nga yëkkati ay kàddu di ko xamal ki nga xam ne rek moo di maître El Hadji Diouf mi nga xam ne rek ñu ngi koy ràññee lool ci dossier bi nga xam ne rek moo ñeel Adji Sarr Ousmane Sonko. Cheikh Bara Ndiaye di xam ne daal Adji Sarr moo woo ki nga xam ne rek moo di MC Niass appel vidéo rek di ko leeral lépp loo xam ne rek moo doxoon ci digganteem ak Sonko di wax ay kàddu yu ñaaw di ko jëmale ci maître El Hadji Diouf mi nga xam ne rek moo nekk ab avocat am moom nag Adji Sarr daal ma ngay wax ay kàddu yoo xam ne daal kàddu yu wér la di ko jëmale ci ñi nga xam ne rek ñoo amal bi lépp complot. Cheikh Bara Ndiaye nag di xamal ki nga xam ne rek moo di maître El Hadji Diouf di ko wax ne rek boo weddi audio yi dinañ ko génne yow yaa wax ne Adji Sarr ku wéet ak moom dafa jekk boo moytuwul rek mën ngaa def loo xam ne rek looy rëccu la loole nag ki nga xam ne rek moo di El Hadji Diouf moo ko xamle. Cheikh Bara Ndiaye nag di xamal ki nga xam ne rek moo di maître El Hadji Diouf di ko wax ne rek soo weddee audio yi rek bu génnee di nga ruus ndax Adji Sarr lam cay wax lépp fekkee daal loolee yaa ngi koy def ak moom daal na nga xam ne si jabar yi daal mën ngaa tas ak ñoom loolee Cheikh Bara Ndiaye nag moo ko xamal ki nga xam ne rek moo di maître El Hadji Diouf mi nga xam ne moo nekk avocat Adji Sarr. voilà kon mbokk yi jox leen dig daje beneen incha allah ci 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci ànd beeg 5M TV.